billahi min ashaytani irajim wa inni u'idhuha bika wa zurriyyataha min ashaytani irajim rabbi a'udhu bika min hamazaati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. mbokki jullit yi mbokki taaliba yi yéen ñi siifar seen bii di Wakana TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaan jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal Serigne Lamp Diop mi nga xam ne mooy xalifa Serigne ñaan Diop suñu borom yàgg ko fi loolu te wéral ko di dellu di ñaanal Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mamadou Lamine suñu borom yàgg ko fi loolu te wéral ko di ñaanal Serigne Khadim Diop xalifa Serigne Thierno Diop suñu borom yàgg ko fi loolu te wéral ko ak mboolem njaboot Serigne Thierno Diop gépp di am mbégte ak kontaan tey ñu teew fii ci màggalu Mbàkke Kajoor di ndokkeel képp koo xam ne rek teew na fii ci bés bi sell bi nga xam ne mooy bisub gan ak jamono Cheikh Mamadou Lamine ñi ngi siyaar ñëpp rek di dalal ñëpp di wax ne kër Sëñ Thierno ñoo ngi fii ci ëttub kër Sëñ Thierno Diop te wax dëgg yàlla ku ne Sëñ ñaan tudd Sëñ Thierno ku ne Sëñ Baar tamit tudd Sëñ ñaan ku tudd Sëñ ñaan tudd Sëñ Thierno ñuy siyaar bu baax xalifaam Sëñ Xaadim Diop di ko ñaan sama yàgg ko fi loolu te wéral ko ñi ngi taxaw ak nag Sëñ Ibrahima Diop di rakk ci sëriñ bi ak Sëñ Basiiru Diop ak Sëñ Moussa Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi ak soxna Ndey Ndiaye mi nga xam ne jëwriñ la ci soxna yi moom it ñoo taxaw nii ñu ànd ak ñoom liggéey bi xam naa dañuy wàcce fa kàddu gi rek di jox Sëñ Moussa mu wax ci kàddu daayira bi soññewaat ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi ñëpp bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa kër Serigne Thierno Diop waa kër Serigne ñaan ñoo ngi leen di nuyu ci turu daayira Serigne Thierno Diop di daayira Nooru Daarayni waaye nag di sof suñuy kàddu fi ko Serigne jëlee rek mooy ñun taalib yëpp ñu xam ne liggéey bi ñuy liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine di ko jaare ci sëñ ñaan waaye di ko jaare ci sëñ Thierno ñoo ngi ciy soññu mbokki taalib yëpp ñu gën a jàppaat ci liggéey bi te gën a booloowaat nekk benn ndax day mel ne kër gi kat du kër gu ndaw te caaxaan yoru ko kon nag damay profité waale ci lii ñuy def ngir soññ ci mbokki taalib yëpp ñu xam ne kër sëñ Thierno seen kër la te li fi nekk lépp taalibe yee ko war a def te kenn ku ci ne bu ci defee lam ci war a def rek yan bi dina woyof ñoo ngi ñaanal bu baax suñu Xaadim Jóob nag suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko dina xam ne liggéey bi mi ngi nii ci soo daanaka lu ëpp ñeenti fan ñi ngi ci mën naa ne alxames ba léegi ñi ngi ci liggéey bu wàccaayu Mbàkke Kajoor ba tey jii di Mbàkke Kajoor ñuy ñaan suñu borom dimbali ñu bañ eggale ko jàmm te daje te ngërëmal Cheikh Mouhamadou Lamine ngërëmal sëriñ Xaadim Jóob waaye ngërëmal sëriñ ñaan ñoo ngi sant ñëpp nag waa daayira bi yëpp ñi nga xam ne si ñoo jiitu si woon ci njiital Baye Sëriñ mi nga xam si moo yor organisation bi waaye nag soxna yi nga xam ne si ñoom ñoo yor liggéey bi ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax soxna Ndey Njaay mi it ñu koy ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko moom it ak ñi nga xam si ñëpp dañoo ànd ak moom liggéey bi ndax it ñoom it nii ñu àndee liggéey bi ñoom la ñu àndee liggéey bi noonu it lañ koy ànd ak suñu kilifa yi nga xam si ñoom it liggéey bi saa bu ne dañuy mel ne ñoom ñooy bàyyi faali kër gi su meeku di ànd ak ñun fuñ ci nekk rek ñu nekk fa ànd kook ñun kon nag ñoo ngi soññaat waa kër gi di leen xamal ne liggéey bi daal mi ngi nii ñun ñëpp sunub liggéey la muy liggéeyu kër sëñ Thierno di liggéeyub sëriñ Bamba Diop di liggéeyub sëñ Modou waaye nag ci jëwriñ ji di sëriñ Xaadim ñun ñëpp ñu fas yéene topp ci ginnaawam ànd ak moom liggéey bi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bismillah. ok jërëjëf Cheikh Amdi Moussa Ndiaye kàddu yi am na solo lool kon dañuy jox sëñ Ibrahima mii rek mu daal ci teg ay kàddu bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi ndax mel na ne ñu ngi toll ci waxtu séddale xéewali kon bismillah sëñ Ibrahima nga barke ay kàddu rek ñu daal di. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñuy sant ñëpp rek di jiital ci sant gi sëriñ Xaadim Diop mi nga xam ne si mooy xalifab Sëñ Thierno kon wax dëgg yàlla ginnaaw yàlla saa borom may na ñuy fekke daaw ñëwaat fekke waat ren kon yàlla nañu ko fekk at yu bare bëri boole ko wér ak xéewal ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaw comme loolu ñuy wax naan liggéey Sëñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek kon ñoo ngi sant ñëpp rek di ñaanal ñëpp rek di gërëm ñëpp rek di wax tamit ci sant gi ñëpp képp koo xam ne si amoon na yéene ñëw te yàlla saa borom dogal ñëwut kon yéene ji mën na kon yàlla na saa borom bi moot lépp rek ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba waaw lépp rafet na wax dëgg yàlla